mais man Zarko laa gis mu am ndam bu set wecc te bis bi am ndam damay ragal bopp Sa Thiès bi laal suuf. allahu akbar. new ma fi naan sekk c'est-à-dire de dama ne Sa Thiès sëriñ ba Sa Thiès Zarko bu ñu fekkee bu foogee ni day yomb du yomb. Zarko bu fekkee ni dafa bu foogee ni day yomb ci moom du yomb Sa Thiès bu foogee ni day yomb du yomb. ah bon. déedéet du yomb si ñoom ñaar de. mystiquement kan moo gën a jékku. mystiquement ku gën a jékku Zarko. la ilaha illallah. ak Sa Thiès kaane bi nga xam ne ni indi na ko korog. kaane gi defalu ko da koy yàqal ndax doo wuuti ndam di saraxe kaane kenn du wuuti ndam bëgg a am dara di saraxe kaane. lii da ngeen ciy teg seen bët Sa Thiès bu gisul borom kurus bu ko ñaanal dëgg munta daan Zarko. amul sarax bu ko mën a dëpp. xanaa ñu dem ba si biir dëpp ko. xanaa ñu dem ba si biir mu gis ku koy ñaanal borom kurus bi kooku dëpp ndam li ndamu Zarko mais bu dul loolu Zarko da koy daan de du loolu Sa Thiès bopp bi dina laal suuf de. man de damaa waaru nag moom wax sa dëgg yàlla soxna yàlla man moom xamatuma la damaa xam nga li si maam sata koy doon man seetantuwuma damay seet pire parce que seetkat yi xam nañ ni man damay seet pire. damay dugal ci bopp sénégalais lu leer naññ duma leen wax ay ndax sa kanam parce que yabuma leen. combat bi suba du am. waaw man maay jaaraama Fadio. combat bi suba diggante Zarko ak Sa Thiès. combat boobu duñ ko bëre. nañ ñëw ba ci stade bi nag. même combat yu ndaw yëpp jee mais bu mag bi kenn du ko bëre. maa wax loolu. jàpp leen loolu nag. sëñ bi nga ne diggante Sa Thiès ak Zarko suba luy xew. waaw dana métti trop nag dana métti lool. combat bu gaaw. combat bi dana gaaw day gaaw pare métti. ni ñu koy yaakaaree. waaw Diop géral foofu Diop. waaw. combat bi moom. ah dana métti trop. mais xamoo fu ndam li féete. waaw waaw ndam moom. guddi guddi Zarko dafa yëg. Zarko day daan Sa Thiès ci fan nga teg loolu ci làmb wala ci mystique wala ci làmb. côté côté làmb. ah. côté mystique. ci côté mystique. ah. côté làmb. ci côté làmb. saa yi Zarko dafa ne ci yoon. ah. dafa ne ci yoon dafa fu ñu jógee. diggante doomu dàngu Youssou Ndour. waaw doomu daangu Youssou Ndour comme ni mu wax rek doomu daangu Youssou Ndour jot nañu doomu daangu mën na am ndam waaye dana xaw métti nag. jërëjëf sëñ bi. waaw jaajëf. fere ci sa bopp xaalis mais Sa Thiès mooy mbër mu gën a ñàkk jàppale ci làmb dama ko ñeewantal lool Sa Thiès amul benn ndimbal amul benn jàppale Sa Thiès lu muy dem mooy boppam lay demee. mais si lan ngay jàppale côté financier ngay wax wala côté gàllaaj wala. waaw côté financier xam nga gàllaaj kenn du ko jàppale nii kenn du jëm jëli benn ndomba di la ko jàppale. da ngay financer mbër mi mu dugg ci ay kiyam. mais tey Sa Thiès boo ko joxee avance 25 millions mën na la préparer ci 3 millions. jënd bolog ay bologu billet. dan nar ci jënd tey ji ay supporter am bëgg ci tabax kër. du sotti. déedéet. lépp mënu ko def. déedéet waaw. waaw su gaawee nag Sa Thiès dina daan jël bu rëy. Abdallah. waaw bu gaawee. waaw. yéen ñii nekk ci biir làmb Sa Thiès kan la mësal bëree bu gaaw te daanu la. waaw ñoom bëri bu gaaw. moom nes jël ba daa rëy. moom nekk rôle jël ba daa rëy. buñ soufflé waat rek mën naa ñàkk ñoom seen bëre bu yeexee du baax. bu arbitre sifflé waat. ñoom ñëpp waa ko Double seen bëre yeexaay bu gëru ci. xool ko ci ñëpp nag ba ci Balla Gaye ba ci gi seen bëre yeexaay du waaw. Sa Thiès bu daanoo ci combat bi ragal naa sax mu bàyyi bëre te day daanoo. day daanu. Zarko da koy daan. incha allah. mais daa wax boobu wax léegi avant ñu commencé nga ne Sa Thiès nu mu la leeree. Karim Zarko day daan Sa Thiès incha allah maa la ko wax. non wax naa li ma wax rek fa laa yem. waaw parce que jullit laa moo tax jullit laa am na loo xam ne dafay mel ni damay mettre en défiance yàlla suñu borom waaye gëm naa ko ci sama biir xol bu ànd ak dogalu yàlla ndam li bu keroog le 22 grand fii lay France suñu chiffre te yàlla baax na.
Zarko liggéey na li mu war a liggéey nekk na ci li mu war a nekk ànd nag ay bokkam l'ensemble de la zone 7B Grand Yoff ñëpp nga ci ginnaaw lépp nag ci jàmm ci dal non à la violence. làmbu Zarko Sa Thiès tay la daan ngeen ma gis may génn dànkaafu ñenn ñi woote woo ay sëriñ naan lii mooy xew suba laa mooy xew kilifa gu mag dina génn àdduna wala làmb ji lii moo ci am dama koy généraliser nag ñoom ñi ciy wax A ba Z ñoom ñëpp ay fenkat lañ ñoom ñëpp ay profitokat lañ ñoom ñëpp lii ni teel du lenn lu wutam bës ay diw waxoon na ko diw noonu na nangam diw noonu na nangam mais billaahi wallahi tallaahi dara du ci xam-xam ñoom ñooñ di wax noonu képp koo ci jëflanteet nga xeeb ko la nga yaakaar ci moom doo ko fekk doo fekk xam-xam doo fa fekk njub doo fekk ak ragal yàlla nañ ragal yàlla ci lu ñu nekk li ñuy wax nañ ci seet yàlla làmbu jàmbur suñu yoon nekkut ci sa yoon nekkut ci donte dañ la ci ñaanloo sax war nga am sutura ba doo ci wax waxuma laa nag bañ la ci ñaanloo wutam bës mi ngi ci wut yu buur la fenn daf lay tardeel